salaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu télévision Futur Média ñu jégalu bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di yéex door gi xibaar yi ci gën a fës dina bokk ci Barthélémy Dias bi nga xam ne daal nañ ko doon téye woon ni ki tey ji ci suba moom Dias Fils di joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne nag moom moo di autorité administrative bi ndax li mu nemmeeku mu di aw ñàkk yemale naka noonu itam muy dànkaafu commissaire bu jëppal ni ki ëllëg dina wàccaat ci li nga xam ne moom moo di mbedd bi moom Barthélémy Dias moo yëkkati yooyu le kaddu ci yooyu le jamono préfecture bu Ndakaaru fësali kaddu jëmale ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci langue politique bi ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi waajal jongante yi lu ñeel wàllu caravane cortège ak itam yenn ci ay ndaje yoo xamante ni dañ koy faral di amal ci xàll wi muy sàkku ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko bëgg amal ñuy faral di artu lu ko mooy ñu dëppook li nga xam ne nag moom moo di article 96 bu code pénal ak itam 10 bu loi numéro 7802 bu 29 janvier 1978 daañ ko gën a càmbar ci la jotaayu xibaar ñaar fukki at la ñuy sàkku ci ki nga xam ne nag moom moo di Aïda Mbacké mu mel ni nag lu ni mel ëpp na sax li procureur de la république doon sàkku juge bi jàpp leen ne lupp ko benn yoon ki nga xam ne nag moom moo koy layool moom maître Ndeye Anta Mbaye di xam ne rek ne daana amal aw appel ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ca poste wàccaat nañ ca mbedd ya ngir ñaawlu li nga xam ne nag moom moo di seen ak nekkin naka noonu itam ñu joxoñ baaraamu tuuma ki nga xam ne moom moo di directeur général ba mu daal di indi ay saafara ci gouvernement bu Sénégal la ñu koy sàkku daañu waxtaanee lu ñeel wàllu wér-gu yaram ba mel ne nag yenn ci ay jàngoro yoo xamante ni nag du ñu faral di wàlleen waaye itam ñu ngi def ay jéye ci àdduna wërngal këpp bu ñu sukkandikoo ci organisation mondiale de la santé di sàkku rek lu ni mel ñu dem ci defi jéego ñi leen nga xam ne seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu wér-gu yaram di sàkku ba tey ñu daal di xoolaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ñam yi ñuy jëfandikoo mbokk yi tënk yaa ngoog léegi-léegi ñu dikk ñu faram fàcce jërë ngeen jëf mbokk yi xibaar ñu door ko ak itam accident bi nga xam ne nag moom moo am diwaan bu Ndar Géej jàppale ne aw camion moom moo daal di mbëkk ab soxna ca diggal wi nga xam ne nag moom moo nekk ca Njolofeen ki nga xam ne nag moom moo di soxna soosé jamono yi may wax ak yéen mi ngi ci diggante dund ak dee ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sapeur pompier yi ñoom ñoo ko yóbbu ca hôpital régional diwaan bu Ndar Géej mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di paj ma jàppale ne ci yële jamono itam ñu ngi koy gën a baral xibaar boobee daañ ci dikkaat ak suñu ndaw ya nga xam ne nag ñoom ñoo ñu teewal diwaan bu Ndar Géej Ousseynou Diop ñu wax ci leneen loo xamante ni junjoon naa leen ko bi ñu door jotaay wi bam Barthélémy Dias wi nga xam ne teewoon nañu ko niki tey ji ci suba ci doxantu wi nga xam ne nag mi ngi ko doon amal jàpp leen ne Dias Fils li mu xamle moom moo di aw ñàkk yemale la daal di nemmeeku ci la jamono yi nga xam ne nag ki nga xam ne moom kenn ci ak naataangoom amaloon na li ñu dippee daanaka aw campagne ba tax itam muy joxañ baaraamu tuuma autorité administrative bi naka noonu itam muy dànkaafu ki nga xam ne moom moo di commissaire bu jëppal moom Barthélémy Dias xam ne rek ne dina wàccaat ci mbedd mi ni ki ëllëg fas yéene làbbaliwaat kàddu yu ni mel mi ngi koy yëkkati ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu doon janoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi waxoon naa leen ko ci jamono yooyu nag préfecture bu Ndakaaru daal di fësawul aw bataaxal di dànkaafu ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci langue politique bi ci jamono yi nga xam ne nag ñu ngi waajal jongante yi moo xam caravane cortège ak itam yenn ci ay ndaje yoo xamante ni nag dañ koy faral di amal ci xàll wi muy sàkku ci askan wi ñu dëppook li nga xam ne nag moom la yoon tëral lu moyul li nga xam ne nag moom moo di dànkaafu gi ñu dëppook li nga xam ne moom moo di article 96 bu code pénal ak itam 10 bu loi numéro 7802 ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru janvier wi nga xam ne fësal nañu ko ci atum 1978 la mu xam ne bokk na ci képp ku koy def nga daal di yëg lu gën gaa yees ñetti fan wala lu ko ëpp fukki fan ak juróom daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar des ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di langue ko politique bi jàppale ne coalition Yewwi Askan Wi ñu ngi ñaalu bu baax a baax li nga xam ne dañ jàpp ne parparloo la nag ci jamono yi lay ak itam liste yi nga xam ne jamono yi nag dafa daal di salfaañoo aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ni ki tey ji Maymouna Ndiaye Mardien ñoom ñoo ñu fa teewaloon ñu seetaan. un conseil normal. ñoom ñi ñëpp toog ñu ngi fare ci coalition Yewwi Askan Wi dañoo gis ni rek kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am ci ni ñuy doxalee
liste yi jëm ci local yu 2022 yi. ñi nekk ci pouvoir bi aussi bien à Dakar qu'à l'intérieur du pays depuis daanaka ay weer lu ko ëpp yéen a ngeen leen di dégg ñuy def ay manifestations politiques te amul fenn fu leen ko tere amul fenn fu leen arrêté amul fenn fu leen bundu xataale. Est-ce que donc la loi doit seulement s'appliquer à l'opposition et ne doit pas s'appliquer au pouvoir? Donc di xamal préfet de Dakar que ni bataaxalam boobu tënkuñu pour la bonne et simple raison que li constitution bi wax mooy juste information la que war nga manifester. nee nañu nag lii nga xam ne moom la ñuy ruumanaat duñ ko nangu bañuñ ci dara. Il est hors de question que mbir mi di yem fii il est hors de question que président Macky Sall ci 602 circonscriptions yi muy définir fan la fay opposition di jàkkaarloo ak moom ak fan la fa dul opposition di jàkkaarloo ak moom. ñi nga xam ni ñoom ñoo leen teewal ci gox yi ak gox-goxaat yi ñu leen di gën a ñaax di leen dénk yile kàddu. suñu camarades yëpp nañu dem bind cour d'appel yi bind greffe yi parce que wax nañ dëgg juge bi yoonam nekkut ci ba mu àttee la ca pare mais greffe bi mooy def loolu nañu bind greffe yëpp ngir ëllëg parce que yoon moom du wax bind la sooy dem ci juge da ngay bind. daañu dem nag cour suprême pour yi nga xam ni tey jii nii ay commune la ak ay département nga xam ni cour d'appel dafa rejeter seeni ay liste daañu dem au niveau de la cour suprême pour continuer fa combat bi. janoo bi ak taskatu xibaar yi nee nañu dinañ ko wëyal saay su ko laajee ndax kat bëgg nañu kenn du lëndëmal seen xel ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ci coalition Yewwi Askan Wi. ñoom ñooñee Maimouna Ndiaye xam nga ne nag ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias dañu daal di taamu ngir rek mu jiite li nga xam ne moom moo di Ndakaaru jàppale ne lu ni mel moom mooy bi njëkk ginnaaw bi ñu tànnee Dias fils ba tey moom Soham El Wardini jàppale ne ba tey ne ni ki tey la gën a dëggal boppam ci li nga xam ne nag moom moo di langue ko politique bi du bàyyi benn yoon ñu ko ci beddi ginnaaw aw janoo ak boo xamante ni mi ngi ko doon amal ak way taskatu xibaar yi àndoon na ci ak Aminata Mbare Sow. tax nag metti woon na lool ca forclusion bi ba ci tànnub candidat Dakar bi metti woon na waaye bi mbir mi amee itam ñépp dañoo utal si ma ñi ñëw sama kër ñii di ma oo téléphone muy mag muy ndaw muy jigéen muy góor ñépp ñëw di mettitlu li xewoon bi loolu amee nag war naa leen wax lu tax ma dëggal sama candidature gis naa ni ngeen taxawee xam nga man lu tax ma bëgg a candidature bi sax lu tax mu gën maa neex dangeen ma ànd naqarlu ak man li ma dal yërëm ma won na yërëm nga damay rus sax quelque fois xool nit ñi parce que damay xool ay nit ma ne ñii de ndeysaan dañ maa yërëm man xëy na métit bi sax fa mu toll xëy na xamuma ko waaye nit ñi seen bopp ñu ngi koy naqarle kon dama leen di sant ak gërëm boo xam ne amul app moom laay sant waa Dakar yépp di ko sant équipe municipale bi di ko sant élu yi. ñu wutali diwaan bu Mbour jàppale ne nag coalition gëm sa bopp wa nga xam ne nag moom moo nekk ca Saly jàppale ne amal na aw recours ca kanamu cour suprême diwaan bu Thiès ginnaaw itam bi ñu dàqee li nga xam ne moom moo di candidature bu Ousmane Gueye tête de liste bu boobule coalition jàppale ne ñoom ñooñee nag la ñu ñaawlu bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di maire sortant bi mënul bind mënul lire ba tax ñuy sàkku rek mu daal di jóge ca bopp ba Ahmadou Bella Diallo moom moo di candidat bu coalition gëm sa bopp ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. nga xam ne moom la ñu investir tête de liste mënul bind mënul lire te loolu yoon da koy tere avant xawoon na jafe parce que un conseiller normal ordinaire am na droit mu bañ a mën a lire bañ a mën a bind mais la loi a évolué. Article 92 code des collectivités territoriales moom moo ko wax te le code est toujours donc en vigueur l'article est toujours d'actualité donc moo tax bi ñu gisee que ne ñoom investir nañ ki nga xam ne moom mooy Ousmane Gueye
te am nañu ay firnde que ne mënul lire mënul bind donc ñun tamit suñu devoir la en tant que citoyen donc ñu combattre loolu. bi ma njëkkee jot ci budget bi ma xool ko gis naa ci ay erreurs yi nga xam ne donc normalement un budget est censé être équilibré mais da nga ciy gis ci budget bi donc am na ay documents yi nga xam ne boo leen xoolee totaux yi nga xam ne moom lañ def wala cumul yi ñu def da ngay gis que ne dafa am erreur xam nañ que ne déjà budget bi baaxul li ñu présenté amul benn valeur probante mais li ci ëpp importance mooy tey jii bu ñu duggee ci biir budget bi ba dem ci li ñuy wax le cabinet du maire ku ko dégg da nga xam que ne c'est le maire en personne qui est visé chaque année mu ngi jël 142 millions bi nga xam ne jagleel ko boppam ñi mu koy jëfandikoo moo gën a doy waar bu fekkee ne moom dafa déclaré otom bi nga xam ne moom lay yor tous les jours donc dina ci def carburant valeur 20 millions ci année bi ma loolu xel nangu ko. mbokk yi ñu naa leen ko sànq bi ñu door jotaayu xibaar yi ñaar fukki at la ñuy sàkku ci ki nga xam ne nag moom moo di Aïda Mbacké lu ni mel ëpp bu baax a baax li nga xam ne nag moom la procureur de la république doon sàkku jàppale ne ki nga xam ne moom moo di juge bi luppul benn yoon ki nga xam ne moom moo di Aïda Mbacké ki koy layool itam di maître Ndeye Anta Mbaye li mu xam ne rek moo di dina amal aw appel janoona ak Habib Faye Thierno Laurent Mendy ñu teewlu. na ba jéggi dayo juge bi la mu teg Aïda Mbacké moo di ñaar fukki ati kaso loole doon loo xamante ne ni xalaatuñu ko woon benn yoon te it du woon sax le procureur de la république laajoon. ku ñuy toppee assassinat mënoon na tëj sa giiru dund ñu ne defoo assassinat meurtre nga def yaakaar naa ni décision bu satisfaisante la mais li ñu fi nga xamante ne ni moom la ñu bëgg ñu wàññi ko mooy peine bi nga xamante ne nii moom lañ ko appliqué muy ñaar fukki at. tax itam ab yaakaar judd ci ay l'avocat am ya koy layal. biñ ko déggee nag terewul ànd nañu ak dal ndax liñ ko doon toppee rëy na bëri na mais parquet bi nga xamante ne moom mooy toppaate dafa laajoon ñu tëjoon ko fukki at ak juróom donc suñu joxee décision ci ñaar fukki at dañuy yaakaar ne xaw na bëri. ñoom ñii di défense bi ne. dañuy gën a wéyal di rek xeex gi waral na itam daañu dugal appel. dinañu laajaat ñu attewaat ko appel suñ ko attewaatee ni ñu defoon vraiment xeex ko pour ñu dindi wàllum assassinat comme niñ ko defee bi yoon waaye ñu wàññi peine bi mu war a tëdd parce que parquet mi ngi ko doon toppee assassinat maanaam rey nit ci xaar ko fenn maanaam préparer ko pour rey ko loolu mooy assassinat. Ndeye Anta Mbaye mooy avocat bi layal Aïssatou Mbacké mu ne client ngam bi rëccu na bu baax jëf ja nga xamante ne def na ko ca jëkkëram ja ca ndem ci yàlla jëkkëram ja ci kanamu chambre criminelle bi. mbokk yi bu ngeen di fàttaliku ki nga xam ne nag moom moo di Aïda Mbacké moom lañ ne woon ne moom moo taal ki nga xam ne moom moo di borom këram ci atum 2018 ginnaaw ni ki tey la àtte boobee nag daal di wadd Coxambaar Njaay. atum 2000 ñaar fukki atu kaso yu muy tëdd lii le juge bu chambre criminelle bu Ndakaaru daan Aïda Mbacké yëf yi mi ngi amoon ci atum 2018. ci fàttali moom mile dafa taaloon borom këram di Xaadim Njaay bi mu lakkee ba sonn nekk l'hôpital ginnaaw gi mu ñàkk bakkanam lu ni mel nag juróon coow lu rëy ci bi muy jàkkaarloo ak juge bi moom mi nekkoon secrétaire doon itamit yaayu ñaari tuut tànk wax na ni lu ni mel ci mer rek la ko defee mu wax ni ba fi mu tollu tembe mbëggeel rek la am ci borom këram bi nga xamante ni faatu na fàttali ni ñoom ñaar juróom benni at lañu daal di sëy Aïda Mbacké di rëccu lu bari wax ni sax fi mu toll nii amatul kenn ci dundam njabootam sax dañu ko bàyyi. tribunal bi daal di dàq chef d'accusation bi jëm ci wàllu assassinat waaye nag li ñu ko daanee moo di meurtre di faat bakkan ñi nga xamante ni ñoom ñooy layal Aïda Mbacké ànduñu nag ci bile verdict ñoom sax dinañu amal appel ngir ñu àttewaat mbir mi le
mbokk yi ginnaaw wàllu yoon ñu waxtaanee wàllu luyaas wi nga xam ne nag cher na ñu bëri ci askan wi yëg ne métti na lool ci li nga xam ne moom moo di seen ak gafaga tax na itam ni kiy démb jëwri ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njënd ak njaay ak yenn ci ay acteurs daje woon ngir waxtaanee lu ni mel ñenn ci ay acteurs itam li ñu sàkko moom moo di ñu gën a jëmmal loi yi nga xam ne moom la ñu biraloon ci li nga xam ne nag moom moo di loi yi ñu dikk ci Modou Fall ak Mohamed Sow Dia. wàllu loyer nekk équation bu ñu amagut solution ci diggante état bailleur ak i locataire gannaaw nag ay réforme yokk ci loi bu 2014 moom ba tey ji kon saafara ko lu tëla observatoire bi mënul régler problème bi erreur la te perte temps la parce que observatoire di nga jël décret di nga wax yan pouvoir la am di nga ko jox ay moyens di nga désigner ay nit loolu yëpp pour loo xam ne lii bu ñu appliquer texte li ñu wax sànq ñu ñuy synergie action maanaam direction des impôts et domaines ak direction du commerce intérieur bu ñu lëkkaloo ñoom mën nañoo def liggéey bi xam ne mooy veiller xool ni ñuy appliquer loi bi ñu appliquer loi yi. ndaje kon bu ministère commerce ak yenn ci acteurs yi mën nañ jàppee ni xëy na du sottil dara ndaxte ñaari weer yu ñu yëkkati ci caution loolee loi bi tënk na ko ba noppi. bu fekkoon ni appliqué nañ ko lii du am. bu fekkoon ni contrôlé nañu ñu ngi appliquer loi bi parce que loi bi dafa wax ni locataire day joxe benn weeru caution ak benn weeru loyer avance maanaam buñ ne mois de novembre daf ko war a fay à l'avance donc ñaari weer la war a joxe buy dugg mais ñoo ko def ñeenti weer. yenn ci askan yi jàpp ni wàllu cherté gi ñu nemmeeku ci wàllu loi yi jéggi na dayoo nguur gi kon fu mu ne nii war na xoolaat taxawaayam. metti loolu torop. location yi cher na fii moom ñu dëkk sa quartier bii di Mermoz moom xalaatuñ fi sa jël location ku yorul moom doo fi luye. moom bari na wax dëgg yàlla ñeenti weer yi bari na parce que wax dëgg yàlla buñ lay laaj location bu doon ñaari weer sax am na ñoo xam ne mën nañ ko am na ñu ko mënul. yenn ci agence yi jàpp ni état bi sax moo war a nekk ci njortal ba ak njeextal ba ci wàllu kon processus bi lay ngir kon rek mu mën a tëddee njaxanaay. tey li indi loolu c'est que quelquefois itam da ngay joxe sa kër am na ñoo xam ne da ngay joxe seen kër joxe ko nit ki bu génnee ay jooy lay dese dina la yàqal dina la bàyyil boru ñàkk laa fay dem yàqal la loral la loo xam ne yow la ngay investiraat pour defaraat sa kër xëy na caution bi sa du ko mat. loyer nekk ab charge sociale bu dis lool. buy xoj ay junni doomu sénégalais war nañ ko xoolal ñenn ñi jàpp ni sax lii di saafara manqué wu fi. ñeneen ñu bëgg Modou Fall ay saafara ci barab ba nga xam ne nag moom la ñuy liggéeyee di liggéeykatu poste yi xëy nañ génnaat ci li nga xam ne moom moo di mbedd mi ñaawlu li nga xam ne moom moo di seen ak nekkin gis ngeen leen noonu ak bool yi jamono yi nag li ñuy sàkku moom moo di ñu daal di tëggaat woowu le kër naka noonu itam joxañ nañ baaraamu tuuma directeur général ba Fatou Bintou Konté Thierno Laurent Mendy ñoo ko teewe woon. nag fi nga xam ne moom moo di direction générale poste dafa yëngatu ay conseil de casserole lañ fa gis ñoom poste yi organiser benn sitting ngir ñaawlu situation bi nga xam ne moom moo nekk ci entreprise bi léegi. ku nekk xam na poste li muy joué ci askan wi waaye tey politique de diabolisation bi nga xam ni li nga xam ne moom moo koy mandargal mooy asphyxier poste yoreel ko ay bor yoo xam ne fayuñu ko ko amul xaalis ba client bu dugg. ci bureau de poste du mën a jot li nga xam ne moom la ñu warloo ak moom su ko defee ñu mere poste. ñoom liggéeykat yooyu maire ba fuutu jëmale ko ci directeur général bi lii ñuy ñaawlu li nga xam ne moom moo di gabegie ak népotisme nekk loo xam ne fi mu toll nii ci poste loolu moom moo fay liggéey Guinée. directeur général bu fi ñëw da ngay gis ni mbir yi sa mbiri bopp la nga ñëw ànd ak say bande de copains. saaxee li fi nekk ki nga xam ne moom moo fi nekk tey jii nii di Abdoulaye Baldé amul benn préoccupation pour sudul soigner son image conquérir sa mairie et que loolu yëpp daf ko bëgg a lal ci ressource poste yi. ci 15 milliards yi nga xam ni nguur gi ameloon na ko poste te fay ko te démb ministre des finances wax ko ñoom liggéeykat yooyu nag ña ngay am nag ñaaw njott ci li nga xam ne moom moo di utilisation xaalis boobee. li nga xam ne moom la ñuy yëkkati comme artu que xaalis boobu noonu bañ a nekk fonds de campagne du directeur général mu ngi nag góor namm ay bëñam taxaw di xaar parce que lu dugg rek mu utal ko ay kamb saaxee loolu parce que liñ njëkkoon a dugg mois premier trimestre bi kenn gisu ko.
ñoom liggéeykatu poste yooyu nag fas yéene ñu bàyyi xeex bi benn yoon danañu dugg fi nga xam ne moom moo di fépp poste yi nekk fii ci Sénégal xamal leen li nga xam ne situation bi moom la ñuy dund ngir xeex gi gën a mën a tar. wàllu wér-gu-yaram Fatou Bintou moom la nag organisation mondiale de la santé ñoom ñooy dànkaafuwaat askan wi ci yenn ci ay jàngoro yoo xamante ni du wàlle waaye itam jàppale ne mi ngi wëy di def lor ci àdduna wërngal këpp doomi aadama yi nga xam ne nag ñu ngi ci faatu di gën di bari ba tax ñu sàkku ñu xalaat bu baax a baax ñam yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo aw ndaje woo xamante ni amaloon nañu ko niki tey ji ci suba Fatou Kiné Dem Pape Sangone Mbaye ci reportage. fukki million ak juróom ci doomu aadama ci àdduna wërngal këpp boo moyul nag daanu ñàkk seen bakkan fileeg atum 2030 mbootaay gi ngànk wàlluk wér-gi-yaram ci àdduna bi ma ngay wéy di yëgle. feebar yooyu noonu daanaka juróom lañ li koy andi juróomi mbir la li ci ëpp mooy lekk bu jaarul yoon bëri xorom bëri suukar wala bëri lu niin ñaareel ba mooy sàngara bi. li ci topp mooy cigarette bi tux bi da koy andi lu bari at ñàkk def activité. natt baax na naam waaye itamit dugal koppar ci programme yi ñu tëral ngir wàllu wér-gu-yaram doon na lu am solo ñu ne nag lii dafa di xeex boo xamante ne ku ci ne da caa war a dugg. maladie chronique yi dafa nekk ay feebar yoo xamante ni jël leen en charge dafa jafe parce que tey jii nii day tax nit ki du mën a liggéey tey jii day tax tamit. nit ki même su fekkee liggéey na dépense yi muy def yi day nekk ay dépense de catastrophe pour que nit ki nag léegi fagu pour bañ a def dépense de catastrophe yooyu noonu il faut que ñu góorgóorlu dugg ci biir mutuelle de santé yi. On dit que quand on investit $1 sur la prévention des maladies non transmissibles on gagne $7. C'est très important. Actuellement on est à 42 millions de décès. On pourrait atteindre 55 millions d'ici 2030 si on ne fait pas d'action. Ce qu'il faut faire, c'est faire la prévention. Au niveau du ministère de la Santé, on a mis en place la division de lutte contre les maladies non transmissibles. dëgg la ab division la sax nag waaye bari na lool ay jafe-jafe yu ñu nemmiku. division boobu tam nekk maladie non transmissible dafa soxla financement pour ne serait-ce que le volet communication auprès de la population mën a être quelque chose une réalité soxla aussi financement pour au moins rendre ces supervisions au niveau opérationnel parce que ay mbiram prise en charge boo xoolee maladie chronique diabète cancer ak maladie cardio-respiratoire boo ñëwul Dakar souvent problème la ci biir. feebar yi dul wàlle nag di wéy di def giraawaali li muy laaj ci koppar dafa bari lool waaye lu soxal wàllu fegu nag lees mën a def la ndax nañ ko waxee rek fegoo gën faju. nañu moytu lekk bu saf xorom nañu moytu lekk bu saf suukar ba mu ëpp parce que lépp dañuy wax ne ci question yarin la sa yarinu bopp la. ñu moytu ko bu baax a baax li nga xam ne nag moom la ñuy jëfandikoo mbokk ñu jaajëfal leen xibaar yi buur na di sàkku ci yéen ngeen nekk ki nga xam ne nag moom moo di Sara Cissé ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab lu mooy loolee itam jox leen daje ci yeneen i jotaay fi ci télévision Futur Média des leen di wéy ak programme TFM ñu fanaan jàmm mbokk yi jaa ngeen jëf.